ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir xalif général des Mourides kilifteefug sëriñ Moustapha Mbàkke xalif sëriñ Mbàkke Kajoor sëriñ Cerno Mbàkke Gelongal xalif sëriñ Omar Mbàkke Gelongal sëriñ Amdi Moustapha Mbàkke xalif sëriñ Moodu Mbàkke Gelongal sëriñ Abo Mbàkke xalif sëriñ Abdou Karim Mbàkke Gelongal soxna Mariyamu Mbàkke njabootug soxna Ami Seex njabootug soxna Faati Mbàkke Penda Buyo ñoo leen di yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen sëriñ seen maam seen soppe soxna Faati Mbàkke Penda Buyo bintu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul di ca fàttaliku ak a ñaanal njabootam gu tedd ga sëriñ Moodu Mbàkke Gelongal sëriñ Abdou Karim Mbàkke Gelongal soxna Ami Seex Mbàkke ak mbooleem seen njaboot ga samedi fukki fan ak juróom-benn ci weeru janvier 2021 di samedi bi njëkk ci weeru maamu koor ma ngay amee Touba Daaru Minam ke sëñ Moodu Mbàkke Gelongal ñi ngi koy yëgal askanu Mbàkke ak mbusoobe ak képp ku ñu bokkal maam Maharam Mbàkke njabootug soxna Penda Buyo Ba ngir xam ne ñu ne ñoo bokk bis bi di ca beral ab woote njabootug sëriñ Mbàkke Ibra borom Mbàkke Kajoor rawati waa kër sëriñ Omar Mbàkke Gelongal bu leen fàtte bis bi samedi fukki fan ak juróom-benn ci weeru janvier 2021 di samedi bi njëkk ci weeru maamu koor Touba Daaru Minam kër sëriñ Moodu Mbàkke Gelongal daañu xëy jàng alquranul karim xasida istighfar salaatu ala nabi 14 heures daañu julli bernde takkusaan sëriñ bi sant soññee ñaan yewi mbooloo ma teewaayu mbooleem jullit yi taalibe yi xarit yi dëkkandoo yi wala réeg am ci jàmm yi noo ngi ñaan ku teew ci bis ba sunu borom faj say aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul barke sëriñ Mbàkke Ibra